maa vulgaire mu ngi sàcc xaalisu gone gi. mu ngi sàcc xaalisu gone gi. maamu non même benn takk. yow damay ñàpp dama juddoo hôpital damaa sonn. di nga gën a. demal ni yow. waaw dama benn takk bu saa malade bi de mu ngi kii. 10 000 nga ma ñaan téye. yéen kañ dina ma galaas. nga xam dama am jàmm. yow mënoo bàyyi galaas. feebar bi dama si profité. def la ba pare dama am ay njaboot. sama njaboot yëpp maa leen yóbbu ci waaw ñii ni ma la jël. waaw ñii dajeel nañ ma. yow njaboot yoo xam ne ñii ñoo la mag. yow ñu ngi naan papa doom yaay ñoo la mag ñii yéen a. waaw yàlla moo ma jël. waaw ka ma wax waaye man de wax ma ko papa doom yaa. mën na laa ju fu dënam si. yaa mën a dul xoolal tës ni xoolal tës maam yi maam nga xamante ne xoolal tës ni xamante ne tës ni. fuddal baa ngi daa xonk boo bëgg a def. temps yi nga amee woon doom Koungheul nga bàyyi sa doom yi daal. yaa mën a dul fekk fii nga ma wax barki démb fii la ma dee barki démb dama man maay paa bu toyotoo bi yow génn ci li nga ne yow ku la gis xam ne yow maa vulgaire mii xool ko mu ngi ne paa mère bu toyotoo baa ngi nii. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun nit ñi def nañ bu ñuul. ay fuddal bu xonk la muy nii maman lii du fuddal bu xonk duul kan nga fuddal bu xonk mu ngi nii leer naa dama mën a duul yow nga mel ne jaxut. yow ni nga xeesee mënoo woon def bu rouge nga dem def fuddal bu ñuul. li la jox naan ko maman lan nga bëgg mu naan je bois à ma je mange à màdd ay glace ma def ci sama yaakaar àdduna ak àllaaxira. maa am na si portable am na crédit. sa xolal danga koy photo envoyé ma ko. ma sama yaakaar àdduna ak àllaaxira man daal ma préparé ba pare na ma daal di woo sama benn fournisseur bu nekk si Dubaay ma ne ko Dubaay instant yi ban tisi moo fa génn mu ne ma Dubaay bëri na ay tisi ma ne ko kon maman da ngay bàyyi ba yàlla may la ay 8 mois ñu ànd dem Dubaay ñu dem defi sotti lii ba de dañ na aborté na nii laa toogee ci réew mi nii laa toogee ci réew mi lu ma yaakaar mu tas. xaaral kii ngeen àndal. abonné leen compte bu bees la man aw ma 5000 abonné nii te ñaata personne ñoo may seetaan ah abonné leen ba leen bëggee gis sama sañ sa gàmb yi sama yaakaar dafa tas. maman nag démb saaga naa ko wax naa ko lu ne ah nu may def dama yaakaar moo tas. man la waroon tuddee doom ah man de la waroon tuddee doom. doom ji de man la ko waroon tuddee ba ma naan ko kon bu nuy ngénte dañuy baas mu ne ma non waaw moom moo ne ma nañu baas ma ne ko teew ñoo yóbbu ngénte de tey baas ndax ngénte li dama ba pare ene bi tegaloon nañu palaa ene bi ba pare ene time bi rek laa leen waxaat comme jamono ji bu seytaane toxoo te randu rek ñu ànd ci jàmm ak salaam comme ñun bëgg nañu ànd opté nañu ànd nañ ñu bàyyi ñu ànd te yàlla tax ndax démb donc dama toog maman woo ma fan nga nekk ma ñëw këram ñu toog ñoo añandoo ñoo reerandoo dégg ma naan ñoo añandoo ñoo mu taajal ñu añ taajal ñu reer taajal ñu supp ñu naan supp lekk ba suur ambiance kaf foo reetaan te donc man damay tuxu Parcelles côté boobu laay tuxu démb la ma naan Mame Ndiaye Savon xam naa ne bis boo tuxu ci la ñuy ànd ñun ñaar ñëpp génn nañu ndax sama jëkkër damay fase yow ñu génn la ñun ñaar ñëpp ñu ànd kon donc kooku bëgg na ànd ak Mame Ndiaye tamit bëgg na ànd ak maman Viviane ndeysaan ñu bàyyi leen rek ñu ànd ndax maman bu xoolee buy xool Mame Ndiaye da koy xool ba yow da ngay foog ni maman boo gàttee xel ko da nga naan kii dafa je ne sais pas daal dafa bëgg Mame Ndiaye xaw ma gis-gis ba su rafet nañ ko yóbbu génn yow daal xale bi niñ koy ngéntee tudd bi paa yi nu ñuy tuddoo nu ñuy installé woo nu ñuy toogee ñun ñëpp waxoon nañu ngénte li ba pare. ba pare guro bi da ngeen ko nar a commandé fii ba man. ba pare maman duulkat la ndef ma ne Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma je suis enceinte ma ne ko ñaata mois mu ne ma 2 mois ma ne ko 2 mois waaw kon yàlla baax na man lay tuddee doom ji maman ne ma nag duulkat nga. waaw may ragal nga toog si TikTok bi ne maman dafa ëmb man lay tuddee doom ji ngir yàlla lii wan naa su ko. waaye mënoo ma préparé nag. commencé xeesal. ay waay sama yaakaar gi tas. waaye boo mënul rek mënoo parce que yow mi naar moo day moo day sa biir. ubbil ma fii sama yaakaar boo mënul rek mën nga. waaye sama yaakaar tas na. papay tas. sama yaakaar tas na. ndeysaan ngéntali. ngéntali dem Dubaay. sotti Dubaay. moom lu waay dëgg di nga jooy ba wat.
Aziza la Ndiaye ma invité suma ca këram ma daal di dër ma lekk daal di sañse daal di dem rek daal di leen waat ci waawan jënd naa or waaye duma ko wane damay bañ ko ma cat damay bàyyi ba suba ma taf ko ngeen gis ci waawan ah dama sax ba pare xoolal mbaxane bi ma ta lii nii xam nga fa laa ko génne fa laa ko génne yaay na nga def damay dara maar aram loo kumba caam buguma penda paate ma penda xaar yàlla bokk coow waaw kii kan la lii bu ma ko solee dina softu de lii de mu may faral di jamono te am na kuy sotti def ay lii ak a ñaawle yaa ñaaw ndeysaan ay waay fu am sa leneen teel sama doom jee rafet na ay waay bis bu lay takk fu laa koy may mu takk ko wala nongo buggoo ci ñoom ñaar kenn nongo de dégg naa du sangu nongo moom du sangu doy na sëgg kee daa gallu góose yaa ngi dégg happy birthday longue vie ci yow defu leebu rose de kii maa ko gënoon xonk ay tuñ ba ma nekkee xale happy birthday longue vie sama taaw bi kii mooy sama taaw man bokk ma ñi nga xam ne dañuy am ay doom ba pare ay doom yu toog nii di ko nëbb yow noppil li may wax damaa ñor yow kumba bàyyi jàmbur kumba yow dóoral ma xaj yi yow ma xam li may wax yaa ngi dégg